Sénégal junjung wirake majin jambar ye Sénégal junjung wirake majin jambar ye alami jine sabari ji gewali way majin jambar yi jata ku be nyin sare mu nekk radio la mu la nin telo o inte jahalle de jata ñim politiko min mi ato da man ka funyi radio anin ñin tele nake ba yaro mun be keri be ñi politiko fana ko len dikki jote de len gudon pu jang kabiri ngante ngam fallon Senghor jamano la muka kuma Abdou Diouf jamano la muka kuma Abdou Wade jamano muka kuma hani makki téléphone la ñi jaman la muka kuma to man sun fen na foni taate man ka wote opposition da man opposition rek ma fen to no ñaadi la jata wole njahal fo mo le fere kenya ñum ko juri mbekere ñami ñin da man ke fo radio to iko te fela be siwla nandu do la siata lo siata dina mo sifa be pa kam yota iba xam nga ibi mo la mo siata meta fula lele ala bulanga selo pouvoir do ni selta je ko bebe sonia menene fa amma ke mi fo ko yala tiwo kam mor jaa kan da ko do fa kadi yalla ko bulo siata ke balle be mairie to ja ke bal da mande ka sibu ka kudi foi ka kuget mune ke da jin sade ngo mune ke da tan ye mune diate lati di yalla ka fendi ndebo dison nte mu gudon bu ko fende do moy buru wala nte mu gudon bu ko di anun te sen sade samulo fat ajibe rek mu gudon bu diwneti anun capacité bambule ka gudon samba maire jalle sida gudon bu jam maire nan nte o maire nan ko no jima sila jima da data nyen silo kan kanivol jibe jiol jibe mul kalo silo kan inondation be kala anun j'en suis sûr et certain que je peux motiver le défi non te ko mo mu fa dal je suis sûr et certain que billahi wa dal fo de dañam ba be régler ya ngam la foye parce que ni banko kan jang seru man do be seru makis na fo gudon pu janto mu la bendu bala ngami la foye da fa ko silo man betia ku kay mole foka bulo ko sa ka fa barka andum man dar sanaro la de maki kana janna akata ibuka son ka dago ba ninta anu ninta no billahi nal fode tande mba maki banda fala paleto billahi wala mbay mol bay mbata mun gon mba be fulay me jando ku dula jalle biya na men ke fulay ba to long eta garazo to mane bari ala banda wala eta ka juto mona fale fode tere fale fode ku de jombule mbita nim maki nyaabe jakarula fas ba fulay na sati hada da billahi wallahi tan anu na ko do mini mba ko do mba exploiter da gudam albe tamon do muna to fala mu do yura ko le mol dade wallahi yura ko wol be mol da kan to say musol man tara sirim ni sita de ke la nyaari yo mu ye mo soto no ko man to politiko o te mo soto la ñin sayin tala mpanon kunin tala sayinde waaw gis nga boo gisee suñu doxin bii nag dañu bëggoon kuy defar suñu dëkk bi moo tax ñuy dox parce que jamono politique yi ak léegi nii du benn ku ñaata nit ñoo fi nekkoon fii nii defuñu dara wala gis nga mbota mu ne fo la lay jam wol fo la lay jam sax ko kala fo te kuye billahi wallahi tala mbo jam be dal alo moy ba menene moy ba ka dum jigita mu lol bu ka dada ki jam mo dakandi ba ni be la tonya fo le tu as vu misare diwti man do ko hey andon sa de ko sa dum do kabiri so mon na mol bi jam golbe di amol on kay musoni dele ka ko de diya ndabe na kumo fo la tele tel kina tel ni la ide do kina nan de woni kelo la fonction telefon del bulo ko tan da ko na sa de ko ko lo kuti diri mala do ba kana kan fa du tel man la tim ku kan fa ali ku kan fa ni ku ko fa fa isa de samba do jato bulo parce que ñim politiko meñu mun ko nga moy le koy ko musol ma koy ha sa ñim musol ni ke wal ma musol dema ndel musol ngam fam ma koy be wilam fan na kuolal a futa nyonya be wilam fan na kuolal projet me londi lale nga do ko ke nyungurom tade bawe tate na ta samo say tate na ta ko kukiu na tara gurom o sila kilon o nyaada kilon o mo kilon fem ka chan assalamu alaikum jaba ya jaba kamar yile
Soxna yi na ngeen def waay bàyyi yéen a si jàmm politiko a bari ndimma fo ka telbe mairie o tala o ka telbe si dama nguri jambulu akam bada ko abo mo je sa de ko abo sa fran ay bon volonté le sey dafa febbu toña long he sen footballeur rol ani starol sen momo ni wilta iko lafta ke président ay droit sotale ay droit sotale ba do de ya je jera afra ke président de ko ni be tela sa ten tel fo buntel bulo fo tanda kon tabena sa de la kuto jombulu le kuto jombul bi na wilta so manda da so mo ko fan ko su ko le abulle so ko konta ani ko la man koy atel fond politico alba folo politico man si folo bar bul ba kan ne mol ba kan de malo tel wode si tel musol ma tel gel fode bari tel musol si ku tan tel da bari musol yemu no moy dege malo andum ya ite mo nga ñaala ha lafta ko min fo il faut nga sura kan fo il faut nga sura kan fo afun tel nga kan be le moy ni politique wato doron tel be jaabi la mais si ngene la wallahi jaata waaw mané suñu dëkk bi ñun ci suñu bop ñoo bëggut a dem sinaka bëgg nañu dem de dañu gisso da ku ñu yobbu rek depuis ci ban jamono suñu jamono mami ya ba tay dëkk bi musul bénéficier wu ci benn état bu fi jaar tous dara ñu mel non la mel dëkk yépp dafa changer fi rek mo wa légui man légui damay laaj légui ñun dañuy sëlmu di jëm ci kaw wala dañuy sëlmu di jëm ci suuf parce que doomu adama buñ la naxé benn yoon mën nañ né ça passe waaw ñaar yoon mën nañ né xéna erreur la waye bu ñett né yaa ko tay ñun jamono bu nekk nax nañ ñu fii projet B dinaa def lii dinaa def lee ñu gëm ko waaw Sarr dogguma la ci boobu sax waxi projet boobu ngay wax noonu man maa ngi fi man jeune laa comme ñëpp dëgg Sarr def naa formation Dakar gii 3 ans ferme maa ngi yor sama diplôme hôtellerie waaye guddoom gii anamu amul hôtel amul dara da ngay génn guddi sax nga dem fenn bëgg a ñibbi si ñëw reer problème la fan nga koy jënde moo tax nag ma ne gis nga dañoo war a yeew lu tax ñuy war a yeew ñun ba ñu juddoo ba tey chaque jour benn kanam mi la ñuy gis benn réew mi la ñuy gis yenn melokaan yi la ñuy gis dëkk bi doxut day raam su fekkoon ne doomu aadama la damay wax ne fi mu toll nii handicapé la dafa yor ñaari beeke mu doon 4 pieds waxuma la raam waaye direeku sax da koy def léegi nag dañoo war a muus ndax olof nee na kat ku la jox ndekki su la diggee añ yoo moo tax nag ma bëgg ngeen déglu ma ñun nag li ñu sonal mooy kii joolaa la kii soose la kii manjaago la kii pepel la kii mankaañ la ma ne fal njiit laajul loolu na nekk citoyen sénégalais bu bëgg réewam muy dimbale ba pare di def dara ci réewam waaye nag ñun dañoo tàmm dañuy ñëw fekk koo xamante ne nii amul poos ñu fal ko su boobaa nag bu toogee day defar boppam ba plafonné wu feesal poosam bi ba mu fees dell dafa dul fees poos bu bënn du fees ma ne balaa moo yéeg poos bi feesul waaye bu yéegee feesal na ko ba mu fees dell léegi bu ko feesalee nag léegi ñun lan la ñuy dund léegi nag li ciy pexe mooy waaw xëppi suñu bët yi te xool léegi nag di ñu wax loo xamante ni dooy ko def luñ sonn nañ ci dinaa def lii boo rombee ne fu res ñun dañuy dem ànd ak ñi nga xamante ne nii dañuy wax ba pare di ko def ndax xam nga ne goos bii nii barki Dembo Njaay
xale yu mankañ boobu da mbaa kii waaw Willier local Willier Bukar Olivier ka tomele Bukar Olivier bu kaal voilà gos boobee kooku xolal gis nga ku la defal lu baax soo ko waxul buy lim ay noonam na la ci boole waaw moom tooñaal gos bi mi ngi def lu baax kat ndax waxuma la dara barki Dembo Njaay dégg naa li muy defal fii doomu jullit ñi te mi ngi koy defal doomu catholique yi ba pare li ma gën a neexaat ci moom mi ngi activé waat li nga xamante ne moom mooy li ñuy wax entreprise yi kii entreprise privé xaw ma maanaam alalam yemalewu ko ci boppam ki nga xamante ne nii nag moom dafa juddu nekk fonctionnaire d'état am alalam ba pare yéene koog nit ñi kooku soo ko joxee Sénégal sax mën na koo yóbbu am na ñuy liggéey fu gën a rëy foofu te defuñu li mu def yaa ngi may dégg dama ne gone gii ku jar a jàppale la ku jar a ñaanal la te Sarr man du benn yoon du ñaari yoon man xam nga instant bi ni bu ñu waxee waxi politique man Kourouma damaa neutre te muy dëgg te kuy meeting dinaa fa participer te muy dëgg dinaa la déglu li ngay wax bu dee ñor na ma dinaa ko xam bu dee ñoruma Olivier nee neen bu ñu votel ko ñàkk kaa votel moom Goudomp lim ci nar a def dina ko si def kon nga xam ne kooku ñëwul pour wut de kooku ñëwul pour wut de nga ma yo ka tani jo sama kaburo to o moy li bulli foto yal mané ku jawa ko de mané ka to rek kaburo mo ma ka gisoy de bu la kuula mun na mané jënd ay ordinateur yi dul jeex dugal ko ci rajo yeeg ben sanaro ci place ba la nga xam ne xale yi fa la ñu war a tàggatoo dama laaj dag na sax ci quartier dafa jënd ay machine wolu kay ko jigéen machine nga wax lu mu def si dëkk bi bari ñun do nga ma ba ke kan atata so do amanta so do abi saté di yole fa ko voté tay non voté ya te bo continuer la ka kala ne min be foja mi sella moy arñe hakkilo to baake kata hakkilo la mo yamu hakkilo ñamilla kumomo ñamu solla kumomo ñe hakkilo to baake politique mo hakkilo ña samba hakkilo ndello dlalo na bari momo illo dla bale ñin dindo min fo alota aya kata Goudomp a kata ni sate bari sita hakkilo la ñamira baake ña kursi baake ña jube baake wol ben tebulu c'est min fo ye kumo mum fo iko hakkil to mum fo ntel fondinke o surtout nte projet bentel mulbul man do fo de barinte mu yente arranger nte be tamala wala kam tu mol batatale ñin duniya momoy ka jubele silo mu ye arranger e du ngala tente du ngala ne dula mi yente arranger ndumba walo silo la ni ala son man ñi nga xamante ñun dañu doon ay jigéen yi nga xamante dañuy liggéey ñun dañu bëgg tamit am ki nga xamante ne day jàppale jigéen yi moom la ñuy soxla waaw loolu la yàlla baax na nga ko silo mu ngi dal mo kaf ko mo be forjantu ya ni be sade kon ko be keri ise lo su nyawnya ise nyata nyawnya ka moyle ni fo ni kala ko mo ko foten ha ndede ngala ko kanu ba ka kadu mo ma si fo ma se yato e be ko le kele mole e be mo ma ko la désintéressement san ka fo ko ngeta fendi man ke fendi amanta mo san dem position be ka mo santal ali ntamindi ntamida na kali e mo kana ku ke mole ni ndoko a fele nga do monno na dia tala ali ntamindi na dia tala ka bantira ngire bente bulu ngani na ngani ali ndanga vraiment Olivier Bukar mo ñanda fa la merci mo ñanda fa merci jaata gis nga Olivier vocal boobu ngay wax noonu Olivier lañu wax ah Olivier naka o li vi ye bu kaal voilà moomee gos boobee dama bëgg nag ku ko ci xam ku ne nang ko wax nag na moytu entourage bi waaw ndax am na mag yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw te dañ koy soxla pour wax ko seen xel mu baax te am na gaa yoo xam ne dañuy taxaw barrage la ñuy doon dëgg la moom tooñaal ci gis nga nag dëkk bu ñu la bëggee da ngay wàcc ci terrain bi comme ni mu koy defee nii c'est comme ça na wàcc ci terrain bi rek ndax dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën Tafsir Malik Jaga sama moo sañ ci ñanga njum imagine sama
mi ji